ginnaaw bi ma leen nuyoo di leen ziar di nuyu waa kër gi yëpp donc fi ñu commencé information yi mooy Syrie tey nekkoon na dëkk boo xamante ni dafa tàng trop ba tax na force aérienne yu Russie yi ñoo mané nañ fa ay frappe yu am doole si biir Alep aussi tamit neenu cadre attaque yu force spéciale kii yu aérospatiale yu Russie yi contre maanaam quartier général yu Delib aussi tamit Russie frappé na fa frappe yu am doole tey ji ba tey bokk na ci information yi neenu Syrie de ville bii di neen après Alep neenu tey Hama daanu na ci loxo rebelle yi ba tax na nee na ñoo ngi rebelle islamiste yi ñoo ngi ci biir ville bu Hama deuxième capitale principale bu Syrie actuellement ni rebelle yi capturé nañ ko rebelle Hayat Tahrir al-Sham nee nañ boobu ba léegi nag ñoom ñoo ngi woon ci offensive ñoom rebelle yooyu mais tey ville bi tey tombé na ba tax na neen rebelle yi li nekkoon seen priorité mooy que ni daaneel ville bi di Hama pour libérer seen prisonniers yi ñi ngeen di gis ñooñu yëkkati seen loxo di accolatante ñoo ñëpp ngeen di gis noonu ay rebelle yoo xamante ni ci prison bu Syrie bi nekk Hama fa la leen dencoon ginnaaw bi ville bi tombé nag ci la nu bàyyi rebelle yëpp ginnaaw bi ba léegi bokk na ci information ginnaaw bi ma nuyoo sëñ Daouda ak Baye Niass maa leen nuyu bu baax a baax na commandant chef adjoint bu force armée bu Syrie bi ak ministre de la défense bu Syrie bi moom général Ali Mohamed Abbas déclaré na def na benn déclaration ci télévision bu Syrie bi nee na tey actuellement ni ñoom ñoo ngi engagé ci benn xeex bu doy waar contre organisation terroriste yi nee na organisation terroriste yi maanaam organisation bu am doole la ba tax la nee na ñoom dinañu utiliser seen bépp doole ak tactique ak guerrier pour obliger force armée bi ci méthode bu ne méthode guerre bu nu xam daal ñoom dinañ ko indi pour retirer terroristes yi nekk biir Syrie général lu tey bu mu defee déclaration loolu la xam ne ba tey bokk na ci information nee na armée Syrie bi ñoom déjà quitté nañu seen poste yi nuy direction yi nekkoon ci Hama yëpp quitté nañ fa daw aussi tamit nee na armée irakien yi ñoom ñoo ngi renforcer pour leen doole mais li ma gis nag ci guerru Syrie bi bu fekkee ni waa Syrie kese la militaire yi man dama naan militaire yi est-ce que militaire Syrie yi est-ce que ñoom pare nañu pour xeexal Bachar al-Assad est-ce que pare nañu ndaxte gars yi terroristes yi ni ñuy nangoo dëkk yi dafa yomb trop te aussi li ma jàngat bi ma si am mooy que dëkk bu nu nangu dangay gis population bi génn di jubilé mu nekk lu doy waar ba tey bokk na ci information yi neenu ville syrien bii di Hama actuellement ni entièrement mi ngi ci loxo rebelle yi neen actuellement ni rebelle yi ñoom ñoo ngi diriger wuti côté Homs actuellement nii nee na loolu rebelle yi signalé ci seenu telegram bi nee na prochaine étape ñoom rebelle yi seen prochaine étape mooy ville bu mag bii di Homs digganteem ak Hama mi ngi toll ci 47 kilomètres
actuellement nag ginnaaw bi gars yi daanale ginnaaw terroriste bi ñu daanale Hama Homs nee na ville bu mag bu Homs fa la ñu jëm nii. ba tey bokk na ci information yi ne moom Sergey Lavrov dafa déclaré ni nee na fédération Russie maanaam mën na nekk mu amaat ak relation yu normal ak États-Unis aussi mu ni amul benn réew boo xamante ni bëggul coopérer amul nee na réew moo gis bëgg na coopérer ba tax na addunay dox ba ñoom ak États-Unis ñuy doxalante di demalante di dëkkalante naan loolu lu mën a nekk la te ñoom loolu dàqunu ko wante réew moom demalante ak dikk mooy tax nga mën a toolu fenn fi mais yow kese bu dee yow kese rek mënoo dem quoi. ba tey bokk na ci information yi ambassade Pologne bi nekk biir Russie nekk Saint-Pétersbourg nee na consulat wu kii boobu dinañ ko tëj ministère bi yor wàllu affaires étrangères bu Russie moom moo xam ne lool nee na ambassade Pologne boobu dinañ ko tëj ndax li tax ñu koy tëj mooy que ne ay mesures yu yoo xamante ni mesures yu jaar yoon loolu nee na maanaam dafa am li tax ñu koy tëj dafa am lu tax ñu koy tëj. ba tey bokk na ci information moom président Zelensky dafa xam ne ni actuellement ne Russie jàpp na maanaam mi ngi denc lu tolloog 6 maires yoo xamante ni ay maire lañu woon ci communauté bu Russie bu Ukraine ay maire yoo xamante ni maire commune yoo xamante ni Russie moo leen jàpp ci benn discours boo xamante ni mi ngi ko doon adressé communauté droit de l'homme ci la waxee lool nee na mi ngi souligner ni maanaam war nañ def effort pour ñu libérer responsable yooyu ba tax na moom Zelensky nee na bare na nee na ay ukrainiens yu bëri yoo xamante ay détenus lañu biir Russie nee na depuis 2014 ay milliers ukrainiens actuellement nii comme ni ma ko waxee ay détenus lañu nee na ñooñu toll nañ ci 3767 personnes nee na déjà am na ñu nu libéré moom Zelensky nee na ñu jaarale ci seeni intermédiaire nee na actuellement nii waxtaan yi nag xalaat na ni maanaam war nañu mën a waxtaan yoo xamante ni politiquement ak juridiquement ak diplomatique pour jot libération yeneen doomu Ukraine yooyu nekk biir Russie. aussi tamit moom président Zelensky wax na ni maire kii Matviev maire bu Dnipro nee na nekk ci région bu Zaporizhia Russie mi ngi ko jàpp 2022 mars 2022 nee na communauté nee na aussi tamit moom Matviev nee na tëj nañ ko depuis booba léegi 2 ans ak 8 mois ginnaaw bi ñu ko jàppee nee na maire Zaporizhia boobu bi ñu ko jàppee par la suite dafa mujj a dee si li tax mu dee mooy que nee na waa Russie ñoo ko doon torture yu doy waar moo tax nee na si la mujj ñàkk bakkanam moom maire yi Zaporizhia boobu. ba tey bokk na si information ne Emmanuel Macron ginnaaw biñ ko tegee pression ni que ba daaneel ginnaaw bi nu daanelee premier ministre moom Michel Barnier ba pare teg soog ni crise politique bi yëpp Macron la moom si bopp moo war a démissionner doon naa wax si suba ni Macron dana def
dana jàkkaarloo ko français yi pour def benn discours ginnaaw bi mu defee discours boobu nag nee na démission bi nga xamante ni ñoo ngi koy sàkku pour mu def ko nee na moom du ko mës a def moom Macron loolu la wax loolu annonce te nee na dana nommé premier ministre si prochain jour yi di ñëw dana nommé beneen premier ministre mais nag lu jëm si wàllu démissionné moom Macron nee na loolu du ko def dafay continuer mandat ba tey bokk na si information si groupe SM Info International député yu Rada yi ñu naan ko Dmitry Rosumkov dafa déclaré ne autorité yu Ukraine yi dañu war a def premier pas pour adopter loi mobilisation yu jigéen ñi ba tax selon li moom nee na projet de loi boobu dañ ko war a doxal maanaam dañ ko war a doxal nee na première lecture nee na pour nee na loolu dana nekk loo xamante lu am solo la ci mobilisation bi ba tax na nee na jigéen ñi daal dañ leen war a ko boole ci mobilisation ba mu des ñi nga xamante ni jigéen ñi nga xamante ni ay médecins lañu te nekk ci hôpitaux yi comme déjà ñoom ukrainiens yi 18 ans yi lañu bëggoon la américain bëggoon maanaam dañ ko bëggoon ñu wàññi ko ba 18 ans mais dañ leen ko Zelensky dafa bañ a gëm actuellement nii mais man li ma jaaxal mooy que ni ci front bi am na Russie am na ay soldaaru ukrainiens yi mu jàppoon dafa ànd nag ay jigéen aussi tamit ukrainiens yi defoon nañ benn vidéo ngay gis ay jigéen ñi nekk ci front bi xaw nag loolu genre propagande woon pour bëgg pousser jigéen ñi ñëw ci guerre bi wala daal mais image yooyu moom gisoon naa ko actuellement ni moom député bi nee na loolu loi boobu dañ ko war a adopté ndax ñu mën a am force bu doy ba tey bokk na ci information yi neenu Joe Biden dafa autoriser Ukraine pour mu frapper Russie ci biir Russie n'importe où maanaam ci territoire Russie nee na daal seen missile longue portée yi ni jox Ukraine mën na ko dóor fu ko neex ci territoire Russie ba tax na ministre de la défense bu Russie bi mi ngi ci la defee alerte défense aérien yi ci réew mi yëpp moom ngeen di gis ni li ngeen di gis ni zone yëpp mooy Russie ba tax na c'est le ministre de la défense bi ginnaaw loolu noonu c'est la def alerte bi tey rek am na ay zone yu Ukraine door seen missile attaque ci américain yi ba léegi bokk na ci information yi moom Vyacheslav Volodine moom le président assemblée bu Russie moom dafa wax ni tentative Macron pour conserver pouvoir am nee na loolu Macron dafa échoué te dafay gën a dugal France ci yoon bu bon nee na crise bi nga xamante ni France nekk na ci France da ci gën a maanaam day gën a jéggi dayoo le fait que maanaam mu mooy ci nguur gi bañ a bàyyi nee na maanaam daal li mu bëgg a wax daal mooy que ni Macron fekk bàyyiwul di jiite maanaam fekk démissionné wul France fu mu nekk lu gën a yées maanaam ci lay nekk maanaam ci crise bi nga xamante ni France am na ko muy crise économique crise politique crise énergétique maanaam daal Macron dafay gën a dugal France ba tax na tey France am na manifestation yu bëri yu fa amoon ak su agriculture yi ñoom ñoo maanaam baykat yi ñoom ñoo doon manifester boole ke yoon yu bëri ñu boole ko
ba tax na policiers yi sax ñoo mujj ñëw tasaare manifestation yooyu ginnaaw bi police ñëwee nee na am na 2 victimes maanaam am na 2 personnes yu si blessé ba actuellement ni ñoo ngi leen hospitalisé pour le moment nii bon xam naa mbokk yi foofu est-ce que duma tàggoo foofu bon xam naa fi may tàggatoo mooy Dmitry Medvedev da doon tontu maanaam secrétaire d'État Antony Blinken moom la doon tontu si la waxee ni moom secrétaire d'État américain Antony Blinken dafa raar quoi maanaam dafa raar si nit ñi ndaxte le fait que muy exiger di wax Ukraine nañu wàññi seen âge mobilisation bi pour ñu mën di continuer di jot seen ndimbalu américain yi nee na ba tax na nee na jeunes yooyu am 18 ans bu fekkee da ñëw si front bi duñ def lu dul maanaam dañ leen di rey ba tax na nee na administration Biden daal war na leen xoolaat moom la wax moom Dmitry Medvedev kon mbokk yi xam naa foofu laa leen di tàggoo di leen wax ni jàmm bu subaa jàmm incha allah